yëkkati nga de. waaw ñëw jàppale sama mag rek. Pikine ma yëngal Pikine ma yëngal. Pikine ma yëngal Pikine. Yves Niang sama mag la sama xarit la dañ doon toog mu ñuy jàngal fecc nii. man moom Mbacke Sène ak Libaas mu ngi ñoom ñëpp ñu ngi Europe ay rakam lañ. vraiment mu doon grand bu baax moom Yves Niang. woo na ma nag ñaari yoon. ma ne ko grand jarul ngay insister sax Aziz Dabala dinaa teew ci affaire bi. moo tax ma daal di jaar à Moubarak Couture mu daal di may jox lii. waaw tombeek sama benn xarit bu ñu naan Pape Medina du Koura Aliou Ngone Jaaji Baba mooy Issa Koura. daal di joxe daal lii mu ngi jóge ba États-Unis def ko ci GP bi maa ngi koy doog a sol. comme dafa ne ko wax ci télé bi nag Pape Medina muy noonu mbokk mi yaay rakk yi ak Daba. GP bi egsi na. mais da nga yéex de parce que spectacle bi. commencé na waaye Aziz Dabala bu ñëwee day am changement par force. waaye xam nga mooy spectacle. dañ may xaar du loolu sax dañ may xaar. damay ñëw wàccee salle bi léegi ba zéro na woon fa woon rek miin naa ko fii nii soo amoon gii nii tapis bi miin na Aziz Dabala. mais famille Pape Moussa laa gisagum ci colis yi. waaw xam nga famille Pape Moussa ak Aziz Dabala benn la ñun fecckat yi sax laa wax ñëpp benn lañ wax dëgg yàlla te man comme dama ñëw comme invité laa ñëwee ñëw ma pour jouer si Yves daf ma invité mais damay ñëw def ñaari morceau parce que ñëwoon naa ci répétition yi ne leen morceau bi ak morceau bi laay def bu ma defee ñaari morceau yi daal di bàyyi gars yi eggali parce que nit ki nag mënoo fecc lépp de il faut gars yi itam dina ci yeneen ak yeneen yaa ma gën a xam loolu la waaw gudd fan ak wér gu yaram léegi laay dégg jokkoo ak jabaram tabara ku baax la vraiment yàlla na ma yàlla may jabar ju mel ni tabara barki Seydina Mohamed ku baax la parce que dama yeewu sànq woo ko téléphone na ko ana Yves mu ne ma maa yor téléphone bi ma ne ko dama ko doon xool ci lu mu ne parce que sama mag la bu xew lu bis bu mel nii balaa mu yëg sur scène war nañoo waxtaan mag moom ma ko doon woo di ko encouragé xamal ko ni affaire yi daal ndam rek la ci am parce que dama toog ak yaayam mu koy ñaanal ca Louga ak papam Yves Niang tabara doon ku baax moom it jàppale jëkkëram kon lii daal bu bëggee dégg-dëgg xel dal na boo bëggee dégg-dëgg. ci li mu woote Sorano. xel dal na est-ce que nekkul bii du ñëw sax grand théâtre la jëm xel dal na Yves Niang ndaanaan la gaynde la barki Seydina Mohamed aar bi dafa yaatu nañ ma yàkkamti rek ku ci nekk la nga sa moom di nga ko jël. loolu la kontaan naa sama waa kër yéen man Wally Ballago Seck yàlla xam na ne maa ngi seetaan info réew mi. Hello everybody, c'est Astar yaa ngi seetaan info réew mi.
asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa diaspora man Bambaly Seck maa ngi seetaan info réew mi waa info réew mi sàcc nañu sama xol bi de. info réew mi salminima man Oumou Sow maa ngi seetaan info réew mi ay xibaar yu doy waar xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk macha allah info réew mi moo koy bom. info réew mi naka réew mi kontaan naa ci yéen. waa asalaamaaleykum man Penda Guissé maa ngi seetaan info réew mi wax amul dara amul. parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.